Sëñ Salaam bu njaareem nee na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lii may bëgg a wax moom la joxoon Cheikh Ibrahima Fall bala maa joxe li Sëriñ Tuubaa joxoon Cheikh Ibrahima nag maa ngi ñaan vidéo bi képp koo gis nga bës kër jox ko 15 Baye Fall day am 15 Baye Fall la laaj ba la nga wax yàlla nga bokk ci mbooloo mi ànd ak Cheikh Ibrahima ndax xewli Cheikh Ibrahima ñëpp xañ nañ ci tey jii nag maa ngi fii Daaru Fall dëkk bii Sëriñ Tuubaa gannaaw ba mu yewee Cheikh Ibrahima fii la ko yebal tey jii maa ngi ci kàddu gi nga xam ni mooy wéeru gën nga xam ne fii maam Cheikh Ibrahima Fall fii la daa wéeru boo gisee ma ñëw fii tey nag daa bëgg Sénégal gépp xam ni maam Cheikh amut morom billahi lisi laa ilaaha illa huwa bu doon Sëñ Salaam bu njaarim ab Baye Fall lay doon ndax sama turandoo ji bi ngom nga xam ne moom laa ndur ci jikko ci melo ci Baye Fall yi màgg yi la bokkoon Baye Fall yi rëy yi la bokkoon Baye Fall yi gën a màgg ci Baye Fall yoon Baye Fall ci la bokkoon Sëñ Salifa ba mu daan xëfar mën a ko sëriñam nga xam ne daawut julli daawut woor te Sëñ Salaam bu njaarim nee na bu waa ndand xamoon may ya ko saa borom may te barzaq moo ko xaw a ay dara fa laa jóge léegi waa ndand Fall gépp xaj na te du xaaj nga xam ne lii may wax bàyyi ndogo caam la ko waxoon kon nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ndax sëñ Seexuna ci boppam moo ni ma bés damaa toog mu ni ma ndax man ngaa bind hëddiya ma ne ko addiya dañu ko bindee alkubéer ak deel ak yanara mu ni ma alkubéer gi lu muy taxawee boo ko addatee mu ni ko juróom deel gi lu muy taxawee mu ni ko ñeent yanara gi lu muy taxawee mu ni ko fukk mu ni ko loolu ñaata la mu ni ko fukk ak juróom-ñeent mooy 19 leen sëñ bi ni ko wax fajar ñaata ràkka la mu ni ko ñaar suba ñaar tisbaar ñeent loolu du ñaata loolu du 8 tàkkusaan ñeent du 12 timis ñett du 15 gée ñeent du 19 mun ko loolu ñaata la mun ko 19 mun ko haddiyee ñaata la mun ko 19 mun ko waxtu juróom yi wax ràkka yëpp ñaata la ci mun ko 19 mun ko képp ka nga xamante ni si jël nga sa haddiya nga jox ko sëriñ bu ma sëriñ suñu borom may na la yoolu ku julli waxtu juróom yëpp teg ca ni ko ndax mën ngaa bind ndogu mun ko aha kay Sëñ Salaam ni ko ndogu ñu ko bind mun ko deel la suñu seex nañ ko deel la ak kaaf ak waaw mu ni ko deel lu muy taxawee mu ni ko ñeent kaaf mu nu muy taxawee mu ni ko ñaar fukk waaw lu muy taxawee mu ni ko juróom benn mun ko calculeel mu nekk fanweer Sëñ Salaam ni ko képp ka nga xam te ne si fekk nga ko woor ba ngoon jot nga jël dara ci say koppar wala lu ma doon nga jox ko mu ndogoo Sëñ Salaam ne Sëñ Seexuna suñu borom may na la yoolu ku woor weeru koor ba mu jeex hadiya nekk ñetti chiffre ndogu ñetti chiffre bii taxawee 19 bii taxawee fanweer mu ne ku jël hadiya nga jox ko sëriñ bu mat sëriñ am nga yoolu ku julli suba ba gée ni ku jël benn mbir lekk mbaas même bu dee tàndarma sax nga jël ko jox ko koo xam ne daa woor ba ngoon jot mu ndogoo nee naa suñu Sëñ Salaam ni ko am nga yoolu ku weer wépp te Baye Fall yi ku ne xam na ni booy teroo ba ni mu jeexee seen dund gépp dañ ko jox sëriñ bi ku yor xar ku yor nag ak loo mën a yor Baye Fall moom mu amul dara Sëñ Salaam ne na ko Sëñ Tuubaa lii la joxoon Cheikh Ibra moo tax nit ñi nañu teey ci ak Baye Fall lu doy waar Baye Fall maqaam moo xam ne mu jafe la waaye bés ku yàlla dimbali ba nga doon ko moo gën lépp tey jii nag maa ngi toog ci barab bii nga xam ni fi laa njëkkoon a ñëw bu ngeen seetloo ay weer ci ginnaaw ngir barab bu leeri Cheikh Ibra Fall yii ngeen xam ni daanaka dañu fay ñëwoon ngir defar ko ba ngeen def seen i koppar ba barab bi tey jii yemm na mat na. waaw barab baa ngi nii nag fii mooy Daaru Fall fi laa nekk tey jii fi ma nekkoon sànq mooy wéeru gën néeg bii ngeen gis mooy xabru bi nga xam ni juróom-benn weer ci ginnaaw maa leen waxoon ni leen damaa bëgg ñu defar ko taaral ko ba mu taaru ngeen envoyé seen i koppar ba tey jii barab ba yemb na lool tey jii laa fay doog a delluwaat waaye bi ma fa ñëwee sama xol sedd na lool maa ngi ñaan képp nga xamante ni si rek defoon nga ci sa dërëm yàlla na doon sa njotu àdduna ak alaxira yàlla na bokk ci li nga xam ne mooy doon sa paasu aljanna ba lu gën a xëyaamee yàlla nga bokk ci mbooloo mi nga xam ne bu maam Cheikh Ibrahima Fall jugee taxaw yéen fu ngeen maane di ngeen ca bokk ngir lan seen koppar ngeen ci def barab baa ngi nii fii leen denc leer yooyu nga xam ne mooy leeri maam Cheikh Ibrahima Fall di barab bu doy waar maa aussi la yaqin fii la ko Cheikh Ibrahima tarbiya Serigne Saliou Fall borom Daaru Xafoor fii la newoon nga xam dara la boo xam ne daal wax dëgg yàlla kontaan nañ ci lool képp ku def sa dërëm ak lu maa doon rek yàlla na ko suñu borom fay len rek moo ci xaw a des mooy giri yi comme ni ngeen gis nii lii mooy benn giri
ñaari giri ak porte baa ngi nii fi mooy porte bi ak beneen giri bee yëpp maa mu nekk 5 giri ak benn porte aluminium loolu képp moo ci des loolu nag du ma ci demandé cagnotte dama bëgg benn Baye Fall képp jël ma ci suuf ni ma si naa Jibril sasoo naa ko su ko defee ma mën koo jox mu mën koo defar Ndande Fall du yàgg ma jox ko saa waa ji si naaw ma mu def ko barab baa ngi nii mooy Ndande Fall Daaru Fall. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki soppe yi Seydina Alxasan Salaamu Njaareem bu ngeen déggee sama kàddu war ngeen a xam ne xew-xew bu rëy rëy am na fële ci Italie le 4 avril 2026 màggal googe nga xam ni bi mooy 2e édition ñu koy amal Seydina Alxasan Salaam bu Njaareem ci ndigalal Serigne Saliou Salaam waaye ci ndigalal Serigne Moussa ak Serigne Ousseynou bi nga xam ni ñoom ñooy ambassadeurs yi Serigne Salaam bu Njaareem yi nga xam ne moo leen yebal foofu ci réew tubaab bi ngir mën faa jëmmal liggéey ba bés ba nag moo ngay am Italie ca Novara képp ka nga xamante ni si bëgg nga caa ñëw da ngay wàcc aéroport Malpensa foofu la gën a jege kon nag woo nañ ci waa àdduna bépp góor jigéen mag ak ndaw di bés boo xam ni bëgg nañ ngeen teewe ko ci seen xel di bés boo xam ni bëgg nañ ngeen teewe ko seen jëmm di bés boo xam ni bëgg nañ ngeen teewe ko ak seen i koppar ndax bés la boo xamante ni kat daaw de bañ fa demee saal ba ko defoon rëy na lool mbooloo may jégg na dayoo ba tax ren gii jëwriñ Serigne Saliou lay xamal ma ni ma ren gi suñu budget moo ngi toll ci 50 000 euros je répète bien 50 000 euros incha allahu rabbi loolu mooy li nga xam ni moom lañ yittewoo ngir bis bu mën a jéggi dayoo kon nag képp ka nga xamante ne si yaa ngi dégg sama kàddu incha allahu rabbi bu gënee jub si dinañ ci waajal cagnotte boo xam ni dinañ dugal numéro yi jëwriñ Serigne Moustapha jëwriñ ja nga xamante ni si Moussa Diop nga xamante ni si jàmbaar lool ci liggéey bi incha allah rabbi dinañ dugal numéro waaye dinañ dugal it compte bi nga xamante ne si moom mooy compte daayira Italie bi nga xamante ne si Serigne Saliou lay moom moo ko jiite kon nag mbir maa ngi noonu na ko ñëpp waajal yéen waa Sénégal yéen waa Europe yéen waa États-Unis Asie fépp ci àdduna bi rek képp koy dégg sama kàddu da nga xam ni bés ba ñëw na ñoo la ci woo ci fànn yëpp bu jaareem Italie gi cagnotte bi commencé na yéen ñi nga xam da ngeen a bëggoon a barkeelu mën nga ko def ci numéro bii may bëgg a lim muy 77 461 61 11 ci turu Moustapha Mbeng Diop 77 461 61 11 ci turu Moustapha Mbeng Diop bés la boo xam ne daal gars yi nag commencé nan si xaw naa tàng ndax koro jot naa Serigne Saliou mun ma gars yi ngi barkeelu waaye nag dañoo bëgg jàppoo ko nii ba koro ak bés ba ndax budget bi 50 000 euros la ña jëfoon ci maag Serigne Salaam bu Njaareem daaw xam na ni jëf nañ kon nag ñoo ngi woo képp nga xam ne si mosuñoo def benn vidéo mu jariñ Serigne Salaam bu Njaareem nga jël sa ñàq même bu dee dëm sa nga def ko ci bi Serigne Salaam bu Njaareem bi ñuy xam ne Italie fële ci Italie ci njiital Serigne Moussa Salam ak Serigne Ousseynou nuyu si Adama Salam jàmbaar ak Serigne Salam xalifa bi yàlla yegg ak seen liggéey bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Sénégal mënuñoo fay Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax bu loolu moo dara ko mu ne alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Serigne Salaam bu Njaareem yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Serigne Touba ko jërëjëfe borom Touba ko jërëjëfe borom Touba ko jërëjëfe borom Touba wax ni Serigne Touba mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatu Serigne Touba la Sénégal mënuñoo fay Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax bu loolu moo dara ko mu ne alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Serigne Salaam bu Njaareem yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Serigne Touba ko jërëjëfe borom Touba ko jërëjëfe borom Touba ko jërëjëfe borom Touba wax ni Serigne Touba mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatu Serigne Touba la Sénégal mënuñoo fay Serigne Touba Xaadimu Rasuul ko jërëjëfe borom Touba ndax bu loolu moo dara ko mu ne alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Serigne Salaam bu Njaareem yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Serigne Touba ko jërëjëfe borom Touba ko jërëjëfe borom Touba ko jërëjëfe borom Touba wax ni Serigne Touba mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatu Serigne Touba la Sénégal mënuñoo fay Serigne Touba Xaadimu Rasuul ko jërëjëfe borom Touba
ndax bu loolu moo dara ko mu ñaan xasam li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dekk da koo sàkk ngir fay ko si Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuuba mooy sama wéy yu góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuuba la صلينا على من قل